auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba fas yéene fay ñëwoon tey ci bisu xasida bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon Saxum Touba TV seetu murid yi fas yéene koo ànd ak yéen comme ni ñu leen ko waxee woon rek tey ñu ñëw fi fekk fi sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim kenn ku ne xam ko ci liggéeyu Sëriñ Touba kenn ku ne xam ko ci yoonu murid taxawaay gi mu taxawee ci jëmmi liggéey la Sëriñ Touba ñu fekkoon ko fi tey fas yéene koo nuyu fas yéene koo siyaar ci bis bu màgg bi fas yéene koo jottali suñu kàddu fas yéene koo nuyu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi Diakhaté. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnas wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi sani ila yawmi din bismillahi rahmaani rahim barke cheikhul xadim jërëjëf Serigne Touba askay Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi foo waay mën a nekk ci dëndu kaw suuf noo ngi lay nuyu di jiital ci nuyu bi mboolem kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bokki taalibe yi murid yëpp xaasatan di nuyu nag ñi nu bokkal dëkk Sénégal yëpp di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké almahrousa di tàllal loxo ñëpp nag ci sama jëmmi bopp kenn ku nekk maa ngi lay baalu àq su fekkee la ma la def xam naa ko wala xawma ko di la ñaan buñ ko matewul it nga baal nu ngir jëmmi Serigne Touba képp ku nu ko ameel nag baal nañ la ko ci xol bu sedd guy ngir jëmmi Serigne Touba di ñaan yàlla ci bis bu tedd bii bu màgg bii nga xam ni laajul wax sax daanaka yàlla mi tëliwul dara yàlla na boole jéggal kenn ku ne say rëcc rëcc sa digganteeg moom di ko sant nag cant yu amul ko àpp ci xéewaloo yu bari yi mu defal te tey jii ci la bokk ci xéewal yi waaye li ñu koy gën a sant nag mooy li waral lii lépp mooy boole gi mu nu boole ak Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaan yàlla itam ci bis bii ak ba ca topp ak la ko jiitu yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha taw féexal ko ba yan bii mu yenu ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba mu eggale ko fi mu ko bëgg a eggale nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul Serigne bi loolu Serigne Cheikh Loum noo ngi lay nuyu di la sant yéen ñi nga xam ni duñ den di leen ñaanal mukk di leen sant ci seenu taxawaay ci biir Saxum Touba seetu murid yi ñu dénk leen ko ngeen yor ko yoreen wu rafet yow ak Serigne Cheikh Sarr yéen ñëpp bàyyiwuñ ak ñi fi nekkul ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm Serigne Omar Sall ak ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey jii nag wax naa ne du bis bu wax lii daa mënta ñàkk rek nu nuyoo ko bokki taalibe yi wax ji moom xëy na bu lii jeexee mooy woote bii nga xamante ni bii sëriñ bi woote na ko xam ngeen ni bisub alquran moom bis bu nekk mu am daanaka tey nag ñu dem ba jamono xaside yi war a am bisub boppam ni màggal gi amee bisub boppam muy loo xam dañ koy pérenniser day sax ba faw waxtu wa jot muy am sëriñ bi da ngeen soññee bi mu ci soññee ni dafa bëgg def ko ak sant sëriñ bi la ci jublu sant sëriñ bi bis bii nee na sant sëriñ Tuubaa la ci jublu xam nga màggal gi kenn moomu ko yonent bi moomu ko sëriñ Tuubaa moomu ko yàlla rek ko moom bis boobu màggal gi yàlla dong lañ ci sant yoon kenn nëw ci dañuy delloo yàlla cant te mënuñu ko sax waaye ni ñu ko sëriñ bi digale bii nag moom dañ ciy sant sëriñ Tuubaa fas yéene it mu doon ab tàmbali ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bisub tey bii mu doon ab tàmbali mu mel ni kon mosunoo def dara ndax kuy tàmbali mosoo def dara foofu li ma fi wax lu gàtt rek mooy damay tënk rek fii nu nekk tey ci Touba almahrousa bokk yi nu seetaan ci biir réew mi bitim réew mi mépp am na loo xam ne dama ko jàngat li ma bëgg a wax lépp xaju fi mooy sérénité bi nekk ci Serigne Mountakha ak tranquillité bi ni mu nekk ku serein ni mu tranquille fan lay puiser fan lay xëcce dooley tranquillité boobu dal googu mu dal ku ne xam na ni ñeenti at yi 2021 ba léegi Sénégal mi ngi jax socialement politiquement lépp économiquement réew mi mel noo xam ni dafay déng-déngi sëriñ bi nag li loolu li mbir yi nit ñi di jaaxle moom am na xam naa ni fenn rek lay xëcce yu fam mooy ci Sëriñ Tuubaa xëccewu ko feneen ndax dal gi muy àndal ak nit ñi ñàkk gi ñàkk dal ak jaaxle gi nit ñi jaaxle moom foo ko fekk
sourire bi moo lay delloosi muuñ gi moo lay delloosi mu mel ni moom yëgul ni te moo la gën a yëg li xew ci réew mi lépp mu mel ni dara daa xewul ma ngay def lu bisub zikrulahi ma ngay def lu bisub xasaayid ma ngay def lu concours ñu ngay def concours grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul sur le Coran pour le Coran ci biir màggal gi loolu yëpp di am nga xam ne bis bu nekk mi ngi moom dafa focalisé wu ci li mu bëgg nun nu dem ci guddeeg bëccëg muy xiirtal nu ci leneen bañ a doon suñ soxla wala même lu mën a xalaat itam lu mën a def itam ay débat yu am ci télévision ak internet ak réseaux sociaux yi sëriñ bi moom bëgg nun loolu bañ ñoo fab bi yóbbu nu li nga xam ne mooy suñu njëriñul tey suñu njëriñu ëllëg muy sëriñ Tuubaa na nañ ci am 95% 5 yi ñu jox ko leneen wala boog 10 yi ñu jox ko leneen loolu mënees na koo dégg 90 yëpp nañ ko jox sëriñ Tuubaa xoolal ba mu toogee ba léegi buy wax da ngay defee ni day daanub jël balaa eggale buy wax sëriñ Tuubaa dootu moom boppam ak fi mu toll ci at nit ñaa ngi naan toll déedéet nit ku toll ci fi mu toll ci at yàlla na yàgg lool ci kattanu yàlla te teewul saa yu wax ak yow dafa mel ni ndaw luy wax ak yow kon xam nga ni li am solo mooy fi mu tolluwaay bi mu toll mu am solo dañ koy ñaanal mu yàgg fi waaye dëgg la lu at yi mën a egg foofu itam moom am na lu muy dund loo xam ne daa mel ni ndaw lu koy dund rek muy Serigne Touba loolu nag lañ ci mën a wax xasida yi nag lu ma leen ci wax dara yéen Saxum Touba yéen a ngi wër dëkk bi jërë ngeen jëf ndax yéen a ngi def direct man maa ngi koy seetaan ci sama téléphone wëlbatiku ngeen di wër dëkk bi foofu dara nekk xëy na mënu leen dajal lépp mais bëgg ngeen roq ngeen génne fa dara woon ko ñi nga xam ni ñoo nekk ci bitim réew wala ñoo nekk ci biir réew mi te yàlla dogal mënu ñoo teew fii ñaan gi ñuy ñaan nag dañ koy boole ci sëñ bi ñaan gi muy ñaan ci lañ koy dugal rek ba képp fu waaye sori na nga xam ni noo ngi lay waajal ak ñaan goo xam ni bu mbir ma noppee ci biir xasida yi ñëpp rek lañ koy tasaare tàmbalee ko di sonn di ñaan ñëpp ñaanal ñu fan bu gudd gu wér gu yaram ba yàlla dimbali ba li nu mébét nun nu bëgg koo tàmbali tey ni ko sëñ Mountakha waxee danoo tàmbali tey lañ tàmbali liggéeyal sëñ Tuubaa nu barkeelu ci wax jooju man tey laa tàmbali maa koy déclaré ñëpp maa ngi soog a tàmbali loolu nag lañ bëgg léegi nun ñëpp nu ñaanal nu ci yàlla tawfeexal nu ànd ko bokk yëpp waaye maa ngi jagleel ngërëm nag bokki soppee daaree Saxum Touba di ay soppee yoo xam ni sopp jëmm ji sopp liggéey bi ak sopp Sëriñ Tuubaa ndax bu ñu may sopp di ànd ak man dara sama jëmm taxul Sëñ Tuubaa rek a tax bu Sëñ Tuubaa nekkul woon loolu du am kon noo ngi leen di delloo njukkal di leen ñaanal di leen sant leen gërëm muy soppee daaree Saxum Touba ñoom ñëpp ci li nga xam ni ànd nañ ko mu guddeeg bëccëg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni bi mooy jéem a fexe ba rek te tabayyanu sëriñ bi daj fépp ñu xam ko li ci des nag moom bis bu amaatee jot dinañ ci dellu si ndax li nu denc bari na lool ci lu war a bokk yi foo ko tekk wees na ko mun na ko wax léegi kon daal sëñ Cheikh noo ngi leen di gërëm di leen sant. mel na ne sëriñ bi bala ñoo tënk ci kàddu yi rek mel na ne nit ñi ñi ngi jóge ci ay gox yu fasanti ko di dugg ci dëkk bi am na ñoo xam ne dañ leen di fekk ci seen biiri kër ñu taxawal fa seen i baas ngir bëgg a doxal ngir xam nañ ne mbooloo mi war a dajee ci bisu xasida bi ak ni ko nit ñi yëgee xëjuñu ci maam ci jumaa ji mais ñi nga xam ne ñi ngi waajal nekk seen biir kër ak ñi nga xam ne ñi ngi ndax dëkk bi bari nañ mbooloo bari goo xam ne sëñ bi loolu ànd loo ñu ci mën a. waaw loolu moom gis naa ci tey man lu ma xaw a yéem jaaxaluma nag waaye yéem na ma mooy engouement bi am nit ñi ni ñu jóge tey ndaw ñi góor ñi dafa mel ni màggalu Tuubaa mbedd yëpp juróom benn mbedd yi jëm ci jumaa ji yëpp wala lu ko ëpp mbedd moo ci dugg da ngay doo am foo jaar da nga naan lii sax nit ñi xalaatu doo xam daal nu mu demee moo tax nag bu ma gisee kenn koo xam ni sa yëngu jëm na ci lenn lu dul loolu tey te nga nekk ci dëkk bi loola moom danaa xam ni xëy na dana doon ak càggante waaye li ma gis fii daal ci mbooloo ak ni ñuy ñëwee ak tàngoor bi ni mu mel dëgg wax dëgg yàlla loolu moom du ma wax dara lu rek am na luy ñëwaat loo xam ni war na noo dollee gën a jàppaat Serigne Touba te xam ni lenn nekku fi lu dul Serigne Touba lépp a ngi ci loxoom adduna ak àllaaxira nag loolu nag yàllaa ko def adduna ak àllaaxira mi ngi ci loxol Serigne Touba yàllaa ko def kon lii nga gis nii tuuti la rek ndax lii moom màggal rek la lay maanaam ay prix kii la daal ay nu ñu koy waxee waajal màggal daal la mel ni loolu lay waajal màggal spécial daal moom mel ni mooy bisub xasida yi man loolu laa gis tey noo ngi sant li ma waxee léegi soppee daari Saxum Touba ndox mii ñuy tas di ko yóbbu ci kër yeeg yëpp ak fi ñuy jàng yëpp ñu sant leen ci gërëm leen ci muy ndox mu sedd mi nga xam ni dañ ko waajal mu sedd guy ñu fekk ñuy jàng xasaayit ñu nekk ci mbedd mi lépp ñu leen ko jox ñu ngi leen ci sant leen ci gërëm
jërë ngeen jëf sëñ Cheikh yéen tam kon ñu bàyyi leen ngeen dem ci liggéey bi ñun tam nu wéy ci xasida yi incha allah. jërë ngeen jëf ñu ngi mel ne fii lañ fekk ñëwoon nañ ci kër gi fekk fi nga xam ne mooy suñu soir ci barabam bu sell bi nga xam ne fi la nekk di liggéeyal Serigne Touba kon noonu ñu leen di ko waxee rek noonu la ñu fas yéene ànd ak yéen Saxum Touba ànd ceeg yéen ba Serigne bi ñaan ñu fas yéene tàllal di dégluwaat ndigal rek jërë ngeen jëf. maa ngi leen di dig nag maa ngi leen di dig fii tàmbali na màggal waajal màggal maa ngi leen di dig nag ay ndaje suñu digg ak moom ay waxtaan yoo xam ne dinañ koy def ci sàq mi incha allah rabbi ci waajal màggal gi ak lu jëm ci màggal gi ak lu jëm ci sëriñ bi ay yu bari yoo xam daal bu ngeen toppee sàq mi rek dinañ ko gis incha allah. kon ñoo ko déggandoo kenn ko ne fa nga nekk rek na la leer ni sàq mi moom liggéey Sëriñ Tuubaa ba faaw rek jërë ngeen jëf.